leen alquran bés boo ko ubbee wala ñu jàng ko rek di nga ci gis aaya bu lay soññ ba boo moytul sax di nga ne kiy waxtaan ni xanaa kon man lay gaaral wala man lay sànni xeer comme ni ñu koy waxee alquran moo mel noonu xataa yow mi koy jàng oustaz beeg ndongo daara bi rawatina oustaz bi nga xam ne lu muy firi saa bu ubbee alquran dina daj la koy soññ moo xam lu feeñ la lu baax mu war cee góorgóorlu wala lu bon mu war cee dellu ginnaaw alquran moo mel noonu alquran moo mel noonu saa boo ko ubbee ak noo mën a toll nga gis ci la lay soññ boo doon def lu baax it di nga gis mu soññ la ci lu baax li pour nga yokk ko boo doon def safaan di nga gis mu tere la ko moo tax am na ci mag ñi ñoo xam ne saa bu ñu musaan a xëy xam nga nu ñuy def dañuy ubbi kaamil bi xool ban aaya lañ njëkk a tombel wala yan aayaat lañ njëkk a tombel su ko defee ñu xool aaya yooyu ñu settantal ko xam ne lii bu dee lu baax la te daawuñ ko woon def war nañ cee góorgóorlu bu dee aaya yi luy tere la ñu xam ne lii kat amaan na bu dee ñu ngi koy def wala ñu ngi koy waaye def wala mu ngi seen xel yi war nañ koo moytu alquran moo mel noonu loolu kuy settantal alquran di nga ko gis moo tax góorgóorlu leen ci bu baax a baax te xam ne yéen a ngi jàng loo xam ne moo gën te lu jamono yëngu it ci la ñuy dellu buñ ko wanee ginnaaw rek sànq yéen ti waxoon na ko yéen ti bi nee na alquran boo leen ko dëgmalee jub boo leen ko wanee ginnaaw sànq wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa alquran ku ko won ginnaaw rek sànq ku ko won ginnaaw sànq jàpp nañu alquran pour war a sañ tabax kër gu bees war cee dëkk nga ne wàcce leen ma déedéet te loolu dafa bokk ci ñi nga xam ne sax dañoo won ginnaaw alquran léegi nga gis ci koo xam ne doye dina doye du ko toll ni day jënd ab kaamil au lieu mu dem jàng kaamil bi xam nga lu mu koy def ci kanam oto bi la koy teg ndax am na sëriñ bu ko ne alquran ci oto bu mu nekk du accident loolu mooy waxi lan nit ki nga xam ne moo mokkal alquran di koy jëfe léeg-léeg yàlla da koy nattoo deewam day jaare ci oto moo koy fiir ba mu moxoñoo kon jëmmi kaamil bi kese teg ko ci oto daa tax oto bi mucc teg ko ci kër daa tax kër gi mucc déedéet da nga koy jàng di ko jëfe lay tax nga mucc mu ngi ci biir téere bi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ñaar yoo xam ne moom bu yowmal qiyaama yàlla dina na kaay ñi lijjanti ko ci sa xeet ñu ne ko yan ñaar la mu ne baytul mahjur wal quraanul mahjur mu ne néegub yàlla boo xam ne dañ koo gàddaay duñ ko dundal mooy jàkk léegi da nga gis jàkk yoo xam ne duñ fa waxtaane yàlla buñ jullee te léegi dañuy xëccoo sax imaama gi ndax koppar ya fay dugg jàkka joo xam ne daanaka du saf yàlla politique lay saf léeg-léeg sax am na ci jàkka yoo xam ne am na dem naa ci koñ boo xam ne jàkka ji fajar yeneen waxtu yëpp mën na fees waaye fajar doo fa gis kenn loolu dafa bokk ci baytul mahjur néeg boo xam ne dañ koo gàddaay yàlla da ko naan kaay lan moo tax ngeen tabax jàkka te respecté woo leen ko dañ koy lijjanti mu ne ko ak ban mu ne téere yàlla bi quraanul mahjur téere boo xam ne alquran boo xam ne kitaab boo xam ne dañ koo won ginnaaw doyewuñ ko dara lu dul di si jàngal ay néew ak di woo ay taalibe da ngay waaru te alquran loolu taxu ko woon jóg léegi ñàkk xam rek mooy tax ñu jël alquran féetale ko foofu te mag ñu baax ñi fi nekkoon ku ci nekk la nga am ci alquran nga ko amee kanzul kitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab loolu du Sëriñ Tuubaa moo ko wax samay maanaam koom yi mu am bu nit ñi di denc ay alal ci compte bancaire ak yooyu di ko waajal pour seen dund ak yooyu moom la mu denc ak la mu jàppee comme dëgg te di ko denc mooy alquran ak waxu yenente bi di ñaari masdar yoo xam ne ku ci dellu rek jub ak yar ak teggin jeex na léeg-léeg sa nga dégg benn asar ñu naan adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar mu rafetal ni ma yaree yar dafa am solo alquran moo lay day defar sa dund fii ak fañ jëm moo tax góorgóorlu leen ci bu baax a baax mag ñi ci lii lañ jàppoon chaque jour ngeen dégg bàyyi jëm di leen nettal ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na alquran fonk ko tool ni dafa teg ko moom mu toog ci suuf lu tax Tuubaa nga xam ne sax ñu turam ñuy wax ay jalooreem te yoo xam nga ne yow li Sëriñ Tuubaa doon def xaajaat bi dafa bokk li ko yàlla jaral na amaan na xaajaat bi jaral la ko léegi lan moo alquran di ko teg ci kaw moom muy toog ci suuf yow nag waxuma la jël alquran teg ko ci kaw waaye léeg-léeg si da ngay romb fuy alquran doo ko far wala nga dëgg ko subhanallah kon ñun est-ce que ñun xam nañ dayu alquran est-ce que ñun xam nañ gëdd alquran xale sax mun nañ comprendre waaye magum jëm alquran foo ko teg rek yëgal ni des na léegi sax am na ci bopp xam-xam yoo xam ne dañuy naan sit nañ sax nga jël ab téere beneen moo xam téere xam-xam la moo xam téere xadis la nga teg alquran jël téere boobu di ko teg ci kawam moo tax imam ahmad ibn hanbal ci mazhabu hanbaliya ñoom dañuy tere sax ku jaay alquran wa man ubayyi la dab na hanbali wa kuruhu la dab na shafi'i jali imam shafi moom sib na ku jaay alquran ahmad ibn hanbal moom dafa tere ku jaay alquran dañ doon defar ay kaamil di ko maye di ko saraxe ndax xam nañ dayoo ndax nee nañ alquran sax teel illa ji taxoon mooy am na jamono téere dafa jafe woon lool léegi la alquran yomb waaye am na jamono da ngay gis ñaari dëkk ba ñetti dëkk
dañuy abalante benn kaamil alquran moom la waa dëkk sàngam di jànge buñ noppee abal ko waa dëkk sàngam xam naa dina leen jaaxal nan la ñuy jàngee benn kaamil mooy bu ñu leen ko abalee dañ ci ay àlluwe lañ doon bind ak ay fooy ak yooyu ci lañ koy sotti ba ci jamono yent bi riwaaya mushaf osmaani bi ngay dégg kaamil bi nga xam ne bañ dajalee alquran dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ cee boole ci bokkul ista bu gudd la waaye bañ bëggee mucc ci loolu dañoo dajale benn alquran saxaaba yi dañoo dajale benn kaamil boo xam ne suñu saxaaba bii di Ousmane moom lañ ko jox bañ ko joxee mu jox ko suñu yaa Hafsa kaamil boobu moom lañ yóbbu Iraq yóbbu ko ci goxu Iraq yi bëri ay Bagdad ay Kuufa yóbbu ko bañ fa jógee yóbbu ko Saam yóbbu ko Dimas tasaare ko foofu bañ jógee indi ko Misra ñu sotti kaamil boobu noonu mu tasaaroo ci àdduna bi benn kaamil boobu ndax lan ñëpp dëppoo nañ ci riwaaya boobu noonu. imaginer góorgóorlu boobu ñu ci def ndax jamono jooju alquran daa jafe woon léegi fii ci réew mi nag tolloon nañ foo xam ne sax alquran ak yenn téere xam-xam yi dañoo jafe woon léegi benn téere moom la juróomi dëkk wala ñetti dëkk di jànge di ko sotti di ko jàngee di ko sotti di ko jàngee ba yàlla dogal tey alquran yombuñu léeg-léeg nag nit moom lu la yomb rek pour nga fonk ko day xaw a jafe lool loolu yàlla moo bindee na doomu aadama ci xeetu sàggante doomu aadama yi la bokk lu muy gis chaque jour wala mu yomb ko du ko fonk waaye bés bu ko jafee rek dina ko fonk nañ moytu loolu dal ñu ngeen gën a góorgóorlu di wax ni ñu ngi xaabaabal sax waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ngeen gën a bàyyi xel li ngeen di jàng te xam ne bëri na mag boo xam ne danaan su ma nekkaatoon ndaw dinaa dellu ca daara ja loolu boo koy dégg dalaa war a soññ boo koy dégg dalaa war a soññ yow mi nga xam ne sa waajur góorgóorlu na ba teel laa indi ci daara ngeen nga jàngal Quran dina jafe lool pour ngeen xam ko waaye boo leen gënee jëm mag incha allah di ngeen ko xam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.